te jamono jooju nee nañu ay nit a ngi Dakar di dagg ay câble terre wala câble verte dañu leen yóbbu foofu di dem sécuriser Sénégal yi agression yaa ngi fële ci Sénégal dañu leen yóbbu foofu xam nga ni lii jàmm kese la ay sénégalais yu toog waxtaan ci seen réew jàmm weesu loolu kon ñu dalal seen xel ni ñun ci jàmm la ñuy dox waaye nag lii suñu ambition ci réew mi kenn mënuñoo tere ñu doxal ci liñ ci war a doxal sénégalais yi nag ñooy tànn bu ñu bëggee jàmm sax ci réew mi dañu bàyyi kenn ku nekk ci teye ko bakkanam bàyyi tappale yi ak caaxaan yi ak complot yi bàyyi utiliser armée ak justice dal ci kaw nit ñi ñu bëggee jàmm sax tey ku sa àpp jeex nga takk say bagage dem loolu mooy indi jàmm ci réew mi